salaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñi di topp seen YouTube Dina 4 TV ñoo ngi leen di nuyu baax di leen ziar dellu siwaat ak yéen ci yi ñu doon ànd ginnaaw bi ñu noppee ci màggal gu mag gi di ñaan yàlla suñu borom mu defal ñu yoolub cant nangul ñu rek gépp jaamu yàlla gu ñu fa def ci barke alxuraan karim may ñi ñu fekk ko déwén yu bare te di ko gën a tal te di ko gën a mën ci barke alxuraanul karim ñaan bu baaxit réew mi ñu nekk yàlla dolli ci jàmm waaye gën a xiir nit ñi ci ñuy sàngante sutura bu baax a baax waaye gën a xiir nit ñi ci ñuy dimbalante waaye gën a xiir nit ñi ci ñuy muñalante bu baax a baax incha allah bu soobee yàlla mu mel ni nag kon dinañu ñëw ci wàllu tabia yi léeg-léeg nag am ñoo xam ne dañuy wax ni ñoom bind nañ seen tur te gisuñ ko wala yu demee noonu fekk mën naa am ñoom day fekk abonné wuñ ci chaîne bi wala activé wuñ nuñ ko ci waxee maanaam kolos boobu di la won ne dugal nañ vidéo loolu xëy na boo ko defee day tax bu vidéo bi duggee rek di nga yëg ne dugg na boo ko defee nga mën a dem directement xool sa tur bi nga joxe woon waaye fekkente ne abonné woo activé woo kolos bi day jafe ci yow loolu donc loolu kon lu mat a bàyyi xel la bu ko defee kon dañuy njëkk a ñëw rek ci maanaam Aliou Diop mel na ni bokk na si ñu jiitu woon bu ko defee moom Aliou Diop nag tabia bi mu am dafa nekk maa yu soo ko waxee nag maa yu moo di ndox moom Aliou Diop étoile am nag nekk xamar mooy di weer bu ko defee moom mu ngi nekk 3e position ñi seen tabia doon ndox bu ko defee nag moom mi daal bu yeboo rek muy góorgóorlu di saraxe lu mel ni jën baax na ci moom de lool sax bu ko defee it mu di saraxe lu mel ni diwlin bi jigéen ñi di togge baax na ci moom mu di saraxe ndox mu neex aussi baax na ci moom mu di saraxe aussi suukar baax na ci moom yi yëpp daal bu ko dee saraxe baax na ci moom lool col ko gu bula it baax na ci moom lool su ko mënee moo xam ay bula baax lay doon wala big wala yu demee noonu baax na ci moom lool incha allahu taala bu soobee yàlla mu di ci góorgóorlu kémtu laay kàttanam bu ko defee yàlla mën na ko dimbali defal ko sutura ci bari mu mel ne nag kon heure bi étoile bi di taxaw nga xam ne bu ko xamee baax na ci moom lépp lu muy tàmbali te bëgg mu réussir mu def ko ci lépp lu di saafara it mu di ko sang bu ko bëggee di sangoo baax na mu dàq ko heure yooyu étoile boobu nag bu dee dimanche mu xam ne kon 10 heures lay génn bu demee day dellu si 17 heures boo defee heure yi moom bu ko dàkkee lépp lu mu ci tàmbali yàlla mën na ko barkeel lépp lu mu ci defit yàlla mën na ko barkeel bu dee altine nag moom mooy lundi mu ngi génn incha allah ndem soob ne yàlla 7 heures bu demee day dellu si 14 heures bu ko defee lundi moom mën na doon bis bu neex ci moom parce que moom la étoile am di aaye donc lépp lu muy tàmbali it mu dàq ko bisu lundi baax na ci moom lool te lundi bisu barkeel la ci moom bu ko defee altine nag moom étoile am boobu di xamar 11 heures lay génn bu demee day dellu si 18 heures bu ko defee talaata étoile am dafay génn incha allah ndem soob na yàlla 8 heures bu demee kat dafay dellu si ndem soob na yàlla borom bi subhanahu wa taala 3 heures alxames incha allahu taala dafay génn 1 heure benn yoon boobu dong lay génn mu bàyyi ko wala boog day génn midi laa bëgg a wax de safra alxames day génn midi benn yoon boobu dong lay génn aljuma mu ngi génn 9 heures bu demee day dellu si 16 heures te mooy 4 heures kon loolu lu mat a xam la boo defee nag samedi mu ngi génn 1 heure benn yoon boobu dong lay génn kon daal moom Aliou Diop étoile ma ngi noonu ak la ci aju mu bàyyi ko xel incha allah bu soobee yàlla mu di ci topp nag daba mii kat mu xam ne ba tey moom tabia bi mu am ndox la maanaam maa yu la étoile am nag marix la di aye bisu talaata waaye nag
moom bokk na ci ñi seen tabia doon maam bokk na ci ñi doon première position ci ñi seen tabia doon ndox étoile bi marix la bu ko defee nag moom dabe mii daal xam naa ne léeg-léeg mbir yi day metti ci moom lool sax di xaw a dëgër wala muy jaxasoo lu bari waaye daal ala kulli alin position bi étoile bi taxawee xam naa ne mbir mi du yomb ci moom waaye nag bu góorgóorloo yàlla mën na ko dimbali mel na ni xeetu rabit da koy sonal di ko yàqal lu bari waaye yooyu yëpp rek bu ci góorgóorloo yàlla mën na ko ci defal tawfeex bu ko defee nag li nga xam ne daal war na ko di saraxe ngir yàlla di ko dimbali léeg-léeg wala dolli ko dimbali bokk na ci pomme rouge na koy saraxe loolu daal baax na ci moom gurgu xonq it mu di ko saraxe baax na ci moom soow it mu di ko saraxe baax na ci moom suukar it mu di ko saraxe baax na ci moom ndax moom daal affaire yi metti na ci moom lool waaye nag yàlla baax na góorgóorlu rek te xam ne yàlla moom bari na sutura te wax na it ne walillahi asmaul husna fad'uhu biha man yàlla am naa tur yu rafet na ngeen ma ciy ñaan kon daal sarax yaa ngi noonu boo ko defee nag la ci des rek mu góorgóorlu ci bu ko defee étoile am boobu ñu ne mooy marix dimanche dafay génn incha allah 1h donc bu demee benn yoon boobu lay génn lundi 10h lay génn bu demee dafay dellu si 17h mardi mu ngi génn 7h bu demee dafay dellu si 14h mercredi nag moom 11h lay génn bu demee dafay dellu si 18h donc jeudi 8h lay génn ci suba bu demee dafay dellu si incha allahu taala ndem soob na yàlla 3h mu bàyyi ko xel vendredi nag moom mu ngi génn incha allah ndem soob na yàlla borom bi subhanahu wa taala vendredi dafay génn midi benn yoon boobu dongu lay génn samedi 9h lay génn bu demee dafay dellu si 16h loolu mu bàyyi ko xel boo defee boo jógee ci daba nag da ngay ñëw ci aja mi nag tabia bi mu am moom na xam ne rek dafa nekk ngelaw étoile bi nag nekk zoxratu di ay bisu àjjuma moom nag bokk na ci ñi nga xam ne ñi seen tabia doon ngelaw moom bokk na ci ñi doon première position waaye nag moom daanaka sopp bi ko ñenn ci nit ñi di sopp foo ko takk weesu na ko loolu nag dafay indi jaloux ci ñeneen nit ñi nga xam ne mën nañ ko jege lu ñuy tuddee jalousie daal ndax ñenn ci niñ koy soppee dafay jéggi dayoo léeg-léeg waaye nag loolu nag daf ko yàqal lu bari nag ndax ndeysaan daf ko yóbbee ca tax muy am ay yaakaar yu tas ak ay yaram wuy diis ak yooyu yëpp waaye daal ala kulli haalin moom na xam ne tabia bi ngelaw la étoile bi zoxratu moom nag jàpp ko mystiquement yombut waaye nag daal cat moom yomb na ko lool boo defee nag kon mu fonk perkaal di ko saraxe baax na mu tamit saabu di ko saraxe baax na lool maam mu jël juróom-ñaari saabu di ko saraxe baax na mu jël tàndarma di ko saraxe baax na mu jël kaamil alxuraan saraxe baax na waaye yi mu wax yépp nag li ci gën mooy tàndarma ak perkaal loolu moom moo ci gën mu bàyyi ko xel incha allah ndem soob na yàlla boo defee nag kon mu xam ne daal étoile am boobu ñu ne mooy joxratu bisub dimanche 8h lay génn bu demee dafay dellu si 3h altine dafay génn incha allah 12h talaata mu ngi génn incha allah 9h bu demee dafay dellu si 16h àllarba nag moom dafay génn incha allah ndem soob na yàlla 1h alxames day génn incha allah 10h bu demee dafay dellu si 17h samedi 7h lay génn bu demee mu ngi dellu si 14h déedéet vendredi moo jiitu de vendredi laa bëgg wax 7h lay génn vendredi 7h lay génn bu demee dafay dellu si 14h incha allahu taala ndem soob na yàlla bu ko defee nag samedi mu ngi génn 11h bu demee dafay dellu si 18h kon aja mbiram a ngi noonu mu bàyyi ko xel bu ko defee bala ñoo jàll ci keneen ki ñu xam ne sarax moom baax na ndax dina fànq yu bare dina dindi maanaam li ñuy tudde umute maanaam nit koo xam ne dafa tëju mbiram jafe lool sarax dina ko dindi léeg-léeg ndax nit ki mën na am mu am problème wërsëg
ñaanlu ba sonn fekk ndeke ka koy ñaanal kat bu xamoon sarax ba rek loolu baax na lool dina yombal mbir yi xam sa étoile it baax na waaye rawatina bu fekkente ne dangay ñaanlu nag kay ñaanit di daggi xaatim xam étoile ba it baax na ndax jamono ji daanaka mbir yépp dafa tënku ci ay chiffres àdduna bi yépp bu ko defee nag ci wàllu ñaan xaatim nit ki su fekkente ne xam na étoile bi nga bokk ba daal di koy rasdu ba xam nag ban tur yàlla la méngool dolli ca it ban aaya la méngool bu ko defee xam ñaata minute la fi defagun ak ñaata cels moo ci topp ak waxtu woowa lan moo ci maanaam waxtu étoile bi taxaw ndax lan moo ci gën jamono yooyu maanaam ndax boole ñaari nit ci nopp moo ci gën ndax tasxiir moo ci gën ndax nangam moo ci gën loolu bu ko nit ki xamee dafay yombal liggéey baax a baax moo tax xam étoile bi moom baax na ndax ñi xam asraar nee nañ su fekkente ne xam nga étoile nit ki xamin gu wóor maanaam xam xaatim xamin gu wóor néew na nga ñaan ca dara mu ñàkk nangu donte yàllay dogal waaye boo jaaree ca la nga war a jaar yépp néew na nga def ba pare te la nga bëgg du am loolu moo tax am na ci ñoo xam ne xereñ nañ ci loolu kon nag mat naa xam loolu daal loolu lu ma jaarale ci diggante bi rek la waaye kon dañuy ñëw rek ci ndem soob na yàlla Zaynab mii nag mu xam ne daal tabia bi mu am dafa nekk 3 bi nag soo ko waxee moo di suuf étoile bi nag nekk otaaridu njëlbeen gi nag daal di leer waaye nag li topp ci njëlbeen gi maanaam daal di lëndëm bu ko defee moom Zaynab mii nag tabia am suuf la ni ma ko waxee étoile bi nag di otaaridu mu war a góorgóorlu nag ci di saraxe dugub wala di saraxe mboq wala mu di saraxe li ñu tudde gajanga xëy na dina ko xam wala mu di saraxe li ñuy wax ñebbe moo xam ju xonq la wala ju weex mu moytu nag ju ñuul ji loolu daal moom bu ko dee saraxe baax na lool ci moom incha allah bu ko defee nag li ci dolliku mooy heure bi étoile am bi di taxaw moo xam ne ndeem soob na yàlla dimanche 9h la bu demee dafay dellu si 16h altine nag moom incha allah mu ngi génn 1h benn yoon boobu lay génn talaata dafay génn 10h bu demee dafay dellu si 17h àllarba nag moom incha allah ndem soob na yàlla 7h lay génn bu demee dafay dellu si 14h alxames étoile am boobu ñu ne mooy otaaridu moo xam ne dafay génn 11h bu demee 18h lay dellu si bu ko defee nag mu topp ci aljuma 8h lay génn aljuma étoile am boobu di otaaridu 8h lay génn bu demee dafay dellu si incha allah ndem som ne yàlla 3h samedi nag moom étoile am boobu dafay génn incha allahu midi benn yoon boobu lay génn lool nag lu mot a xam la teyit lu mot a góorgóorlu la ndem soob na yàlla borom bi subhanahu wa taala loolu mu bàyyi ko xel bu ko defee alhamdulillah boo jugee ci ni nga xam ne noonu lañu wax Zaynab bu ko defee boo jugee ci Zaynab danga ñëw ci Ismaïl bu soobee yàlla bu defee Ismaïl moom nag tabia bi moom dafa nekk rek naariyu moo di safara nekk nag moom étoile bi di Mariix bu ko defee mu ngi taxaw ci 6e position moom Ismaïl waaye nag daal su ko mënee na di saraxe nàkka dugub kese ak mburu ak mbiskit ak sondel surtout sondel ak mburu ñaar yooyu moom moo gën a baaxati sax ci moom bu ko defee nag ñaar yooyu su ko tàmbalee saraxe ba noppi nag moo xam ne étoile am bi moom dimanche 1h rek lay génn ci bëccëg gi altine dafay génn nag incha allahu taala ndem soom na yàlla 10h bu demee day dellu si 17h talaata nag 7h lay génn bu demee mu ngi dellu si 14h
àllarba incha allah mu ngi génn 11h bu demee dafay dellu si 18h alxames 8h lay génn bu demee mu ngi dellu si ndem soob na yàlla borom bi subhaanahu wa taala 3h vendredi nag moom incha allah mu ngi génn midi benn yoon boobu lay génn samedi 9h lay génn bu demee day dellu si 16h te mooy 4h donc loolu moom lu mot a xam la te it lu mot a góorgóor la incha allahu taala bu soobee yàlla loolu mu bàyyi ko xel te góorgóor la ci bu baax a baax bu ko defee mu xam ne yàlla moom alhamdulilah yàlla moom bëri na sutura mu topp ci rek soo jugee ci maanaam Ismaayil moom nga xam ne moom lañ wax kon daal mu xam ne alhamdulilah ki ci topp moo nekk xawa nag moom tabia bi dafay dellu ci ndox étoile bi nag nekk mustari di aye bisu alxemes mu xamee ko noonu mustari la di aye bisu alxemes bu ko defee nag moom xawa na saraxe maanaam lépp luy fruit rek ba mu des pomme rouge lépp luy fruit mën na ko saraxe ba mu des pomme rouge maanaam daal saraxam li ci ëpp doole mooy pomme vert loolu moom kilo yi lu mu bari doyut te bu ko defee day gën a baax day gën a jàppandi day gën a am doole ci moom loolu mu xamee ko noonu bu ko defee kon lépp luy fruit rek mën na ko saraxe ba mu des maanaam li ñuy tuddee pomme rouge léeg-léeg it mu jënd lu mel ni gasoil wala yu demee noonu jox ko moo xam baykat la koy jox wala kum koy sarax loolu moom baax na ci moom loolu incha allahu taala bu ko defee dina jàppandal lu bari mu topp ci nag ban heure la étoile bi di taxaw incha allahu taala ndem soob na yàlla borom bi subhanahu wa taala mu xam ne dimanche midi lay génn benn yoon boobu dongu lay génn lundi nag moom 9h lay génn bu demee day dellu 16h mardi day génn incha allah 1h benn yoon boobu lay génn mercredi nag moom 10h lay génn bu demee day dellu si 17h mu xamee ko noonu boo ci jugee loolu nag kon day ñëw alxames 7h lay génn bu ko defee alxames moom mën na doon sax bis bu neex ci moom lool ndax alxames moom étoile am mooy 7h lay génn bu demee nag day dellu si 14h bu ko defee nag kon la cay topp rek moo di vendredi nag étoile am boobu mu xam ne 11h lay génn bu demee day dellu si 18h fa tabarakallah bu ko defee nag samedi 8h lay génn bu demee day dellu si 3h xam naa tuuti xawoon naa bari waaye bu ñu yeboo yem fii rek xëy na ba suba incha allah du ñàkk ñu ñëwaat ci yeneen yi xam naa période màggal gee taxoon yenn yi xaw fee yàgg waaye rek incha allah ndem soob na yàlla ñi ci des nañ mu ñendi rek ba suba incha allah ñu indil leen seeni résultat wu tur bu soobee yàlla bari na sutura yàlla def jàmm ak salaam ci barke alquranul karim